bon tey ñoo ngi déjà ñoo ngi nuyu suñu collègues yi Amadou Ba ak Samba Diouf nga xam ne dañ leen installé tey ñu bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi remplacer les ministres Birame Souleye Diop ak le ministre Alioune Sall di leen dalal jàmm. lu ñu mën a wax mooy ni assemblée nationale lu ñu fi gis tey yaakaar naa ni du sérieux lu ñu fi gis tey du loo xam ne méngoo na ak suñu charte yi maa tey la sabotage la ak yëfu xale donc maanaam ñuy gedd parce que dañu convoqué woon depuis une semaine bureau bi moo daje conférence des présidents daje convoqué nañu nañu ñëw participer débat d'orientation budgétaire tey le 29 juin conférence des présidents également daje ñu fixé date bi député yi groupe parlementaire yi préparé ko sérieusement ñun ñu tenir ay séminaire préparé suñu intervenants yi seddoo temps de parole tey débat d'orientation budgétaire bi amoon nañu ñun député yi lu toll si juróomi waxtu yoo xam ne dañu waroon débat 300 minutes loolu la ñu amoon gouvernement bi temps de parole am 45 minutes la te ñuy xamal ni sénégalais yi débat d'orientation budgétaire séance d'information la mooy du gouvernement bi dafa am benn document ba nga xam ne moom lay préparer loi de finance bii di ñëw année prochaine 2025 document boobu nañu naan document de programmation pluriannuelle économique et budgétaire DPB moom la ñu woo ministre des finances ñëwoon pour présenter ñu ko suñu ko présenter ba pare ñun en tant que député ñu wax suñu xalaat ci orientation économique yi ak budgétaire yi nguur gu bees bi ñëw ñu présenter ñu donc am na ay orientation yu am solo yoo xam ne ci projet bi jëmmal na projet du président de la République Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko ñun nag préparé woon nañu ñoom Benno Bokk Yaakaar amoon nañu 153 minutes ñoom ñun amoon nañu 76 minutes mais ñu tàggat suñu membre groupe parlementaire pour tey ñëw soutenir le débat un débat technique débat boo xam ne dina jëriñ Sénégalais yi mais comme que amuñu argument comme que duñu lire documents yi comme que ñoom ministre bi fi doon ñëw tàggaate nañ fi nekkee woon léegi régime bi changé na mënatuñu tàggaate donc amuñu ñu saboté ñu ne léegi ñoom dañuy annuler débat d'orientation budgétaire ba xam ne ñoom ñu ko fixé woon ñoo dajewaat tey annulé ko te nuñ ko annulé moo doy waar parce que ñu convoqué la yónnee la message nañ lay convoqué WhatsApp message WhatsApp nañu convoqué minuit nañu yónnee suñu kii nañu présenté wu leen à 9h tey assemblée nationale am ngeen réunion bureau à 9h ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw 9h toog ci salle bi di xaar président de l'assemblée nationale 10h la dugg ci salle bi jéggaluwul excusé wul ñëw commencé lire benn document boo xam ne dicté préparé dañ ko bindal parce que mu ngi koy lire sax amoon na ay jafe-jafe donc ñu xam ne dinaan woy assemblée nationale dañ ko offensé assemblée nationale dafa am ñu tenir ay propos discourtois premier ministre wax na lii premier ministre wax na laa ñu ne ko d'accord mu ne léegi dañuy xool ndax débat d'orientation budgétaire bii ñu programmé woon mën nañ ko tenir parce que gouvernement bi institution collégiale ministre des finances su ñëwee dafa mel ni gouvernement bi yëpp a fi ne ñu ne ko yow lu ngay wax ak décision mu nga bëgg a jël nii amul benn rapport parce que lu ngay da ngay jaxase parce que lu ngay wax ni déjà nu nga présenté fee dameewul noonu assemblée nationale kenn offensé wu ko lu ñu wax mooy ni defaraat leen seen règlement intérieur ma ñëw def sama déclaration de politique générale te premier ministre moom lu mu wax moom la député yu bëree wax moom la groupe parlementaire Yewwi Askan Wi wax moom la Mamadou Lamine Diallo wax moom la yeneen groupe parlementaire wax ak ñëpp ñoo xam ne am nañu xam-xam ci wàllum droit ci dëkk bi loolu la ñu wax na député yi daje mettre à jour seen règlement intérieur dugalaat ci premier ministre dugalaat ci déclaration de politique générale dugalaat ci motion de censure dugalaat ci question de confiance en outre yow ndaje bi nga woote bureau bi ñun déposé nañ fi ay proposition de loi déposé nañ fi ay demande de commission d'enquête parlementaire ak yeneen problème mu budget assemblée nationale war nañ ci wax
problème mu règlement intérieur war nañ ci wax yooyu yëpp waxoo ci dara ñu ne woy lire naa ci presse bi benn déclaration premier ministre nga convoqué bureau donc ça veut dire que si ay caaxaan nañuy doxee si maatay nañuy doxee ci tappale nañuy doxee te lu si gën a garaaw mooy ni bureau bi nu mu ko convoqué il a fallu que Abdou Mbow sant ko mu convoqué bureau bi à la suite d'une conférence de presse de Benno Bokk Yaakaar mu convoqué bureau bi à minuit ça veut dire que da ko convoqué sous la pression mais du yëfu loo xam ne moom moo ko def du sañ-sañu boppam donc dañu ne ñun lu ñu bëgg mooy am un président de l'Assemblée nationale.